voilà asalaamaaleykum yéen suñu mbokk internet ñu ngi leen di jaajëfal kenn ku ne ci turam ak santam di leen ñaan comme d'habitude rek ngeen di abonné tey bés cloche bi di ànd ak ñun ci suñuy programme tey dañuy ñëw ci Cheikh Yérim Fene Seck Cheikh Yérim Fene Seck Cheikh Yérim te nga yërëm sa bopp te nga xamante ne ni Ousmane Sonko du sa nawle Ousmane Sonko nawlewul teel ak yow su fekkee ne ragg gi la njiiti réew mi ragg ba nga set moo tax tey nga taxaw pour nekk adversaire képp koo xamante ne nii xëy na dafa jàkkaarloog moom ngir wuutu ko ci réew mi noppalul bés bu jot ñu yóbbu la vaar amal jom rusal say mbokk rusal say doom rusal say sët rusal say jabar Cheikh Yérim tey lañ lee woon ne la Cheikh Bara Ndiaye waxoon lu ko raw nga doon yow yaay wax sa wax ba pare ñëwaat weddi ko voilà gars yi ñu dem seetaan lii ñu ñëw. comme que da ngaa mën a fen lu nu wax nga ne yaa ko xam ta xamoo lu nu si nga mel ne. dañuy fen nii la ñu yàlla bindee dañuy wër di fen rek fen la ñu yàlla bindee ñuy fen jàpp nañu nit day sportif fen naa jàpp nañ ma. gis nga plainte bi mu amee. parce que lii mënu ma koon wax tant que jugement bi amul. plainte bi mu amee. tribunal bi dafa def réquisition. amoo intelligence amoo personnalité. ferme-moi. ah dee waay dee. yàlla ak a mën a produire. capacité yëpp lay produire. y a des choses yoo xamante ni xam nga. il se tourne dans mon tête. xam nga tribunal am na droit boobu. demander parce que Sonko dañ ko xaar indiwul preuve. tribunal am na droit. demander IGF ak IGE directement ndax rapport bi am na. finalement. le tribunal a fait des réquisitions. bind IGF laaj ba xam rapport bi am na. daal loolu yéem na ma. bind IGE laaj ba xam rapport bi am na. bind Cour des comptes xool ba xam rapport bi am na. bind OFNAC maanaam surtout yi def rapport yëpp tribunal daf leen bind. mooy yéen. ñoom ñëpp ils ont répondu que rapport amul. 11 500. ah bon donc rapport amul. rapport amul. dama ni la tribunal moo def réquisition bind IGF li ma la wax ni exclusivité laa lay jox. parce que tribunal dafa am droit boobu. mais Birahim Seck mi nekk témoin te ci procès bi ñu gis ko mais rapport amul. rapport amul. yi nga lañ may gis nii nag. ay duul rek. mais xam nga par la force des choses coow li boo xoolee c'est pas pour rien Mame Mbaye Niang rek moo jëloon à l'époque initiative démissionner parce que rapport bi nga xam ne inspection des finances moom la defoon Mame Mbaye Niang la gën a taxal keneen. Mame Mbaye Niang a été acculé par Macky Sall en conseil des ministres. La démission du gouvernement de Mame Mbaye Niang a surpris tout le monde, sauf Yérim Post. Votre bloc préféré a eu vent depuis plusieurs semaines du froid qui s'était installé entre le président de la République, Macky Sall, et son désormais ex-ministre du Tourisme, Mame Mbaye Niang. Un incident insolite et public a eu lieu entre les deux hommes. De mémoire de ses participants, pareille scène n'a eu lieu qu'une seule fois en Conseil des ministres sous le magistère de Macky Sall. Celui-ci, muni d'un dossier, l'a ouvert, a pris pièce par pièce pour interroger Mame Mbaye Niang autour du scandale Prodac. Comme dans un interrogatoire d'enquête pénale, le chef de l'État l'a questionné sur des points précis relatifs à des malversations. Chaque fois que Mame Mbaye Niang répondait, il le rectifiait, lui opposait des chiffres, des dates, des faits précis. Pendant au moins une demi-heure, Macky Sall a acculé son interlocuteur, décelé des contradictions dans ses réponses, relevé les erreurs, mis en exergue les approximations. En un mot, il a confondu et enfoncé devant ses collègues. Je cite,
L'interrogatoire était tellement sévère que tout le monde s'attendait à ce que Mame Mbaye Niang soit démis de ses fonctions à l'issue de cette réunion du Conseil des ministres. À défaut d'être limogé, tout le monde a compris que quelque chose s'était cassé entre le président et lui et que son départ, acté, n'était plus qu'une question de timing, confie à Yerim Post, un membre du gouvernement. Lorsque le scandale a commencé à barrer la une des journaux, le feu qui couvait entre Macky Sall et Mame Mbaye Niang s'est attisé. Le ministre du Tourisme a dû être prié de bien vouloir démissionner pour ne pas avoir à être démissionné. Nous sommes à quelques mois de l'échéance présidentielle cruciale de février 2019. Le scandale Prodac, amplifié par les médias, fait désordre et n'arrange pas les affaires du candidat à sa propre succession. Macky Sall, qui joue sa survie, ne peut se permettre le luxe de paraître comme protégeant qui que ce soit. Et sacrifier un de ses boys au nom de la bonne gouvernance, dans le contexte d'aujourd'hui, est plutôt une bonne opération. Une action d'image dont l'opinion pourra se souvenir. ba tachek ka may jëw. yow daal da ngay sol say super saaw fenn dal fenn simis fenn di wër rek di du rek. Cheikh Yérim waroon na commencé boppam. Vraiment. ba mu ñëwee les nouveaux types de Sénégal bâtis par Macky Sall. moom ci boppam la war a commencé. Pourquoi? Parce que moom dañ ko jiiñ viol yóbbu ko condamné ko mu ne ci kaso bi di jooy ni dañ koy dóor ba damu bëñam. ba bët yi sax gisatul. ñu mettre ko ci liberté provisoire di ko contrôler mu nekk contrôle judiciaire. moom Cheikh Yérim boobu. Macky Sall moo ko gracié ba tey jii mu delluwaat ci ay plateau télé am sañ-sañu di yëkkati kàddu di wax. donc bu ñuy naan la personne bâtie par Macky Sall wala ki nga xamante ne dañuy njoxtu ni Macky Sall moo ko defar moom nañu war a njëkk wax. mais doo dem di jël ñoo xamante ni di xas ay nit di naan woy parce que jànguñu waroon nañu bokk si ñoo xamante ni ay chômeur nañuy doon parce que xamal lan ak lan ak lan au nom de quoi. am complexe pour ñun intellectuel. après bu sa temps de parole ñëwee nga wax ko allez-y. gis nga loolu. Moustapha man dama koy lire en fait après je me suis dit mais attends kii est-ce que jar na ngay continuer di lire. parce que koo xamante ni yow mënul am esprit bu yaatu ba xam ni que nit ki mën na bañ a jàng école même jàngi ji daara mais am xam-xam. Vraiment. te aussi na respecté ñu leen di déglu mais yow Sénégal ay mbaama fi nekk wala ay xar Bara Ndiaye bii wax ay 5000 personnes di ko déglu nga ni 5000 personnes yóbbu ils ne sont pas intelligents ils ne sont pas capables d'avoir un esprit de discernement ba naan kii li muy wax nii baax na ak baaxul. ñi koy déglu sax dégluñu Moustapha Diop. waa léegi ñooñu di ko déglu respecté woo leen nga leen kii ngeen di déglu de du dara benn débrouillard la benn sénégalais boo xamante ne waaw mooy loolu teg xel la ba génn si alors que yow yaay teg xel numéro 1 bu ñu wax teg xel rek ci àdduna yow la war a doon ngay dugg ci vie privée jàmm li nga wax ci Macky Sall nii man xaw ma ko woon sax c'est-à-dire koo xamante ni yow mënoo sax am bàmmeelu biir yow boo demee seeti kilifa yu defal la teraanga yow looy xool kon moom bu fekkoon Macky Sall ci beneen position da koy nettali heureusement ba fekk ko ci beneen position parce que bu yemoon ci lenn peut-être nii la koy nettali donc je pense que ni vraiment am na yoo xamante ni bad buzz jaru ko am na yoo xamante ni aussi dara jaru ko ci àdduna yow ngay dem di xalaat di wax déjà ci affaire Sonko bi rek capture d'écran boobu aussi loolu laa lire parce que lire ma lu si dal capture d'écran boobu boo xamante ni yow ñun dégg nañ tubaab yow nga ni Macky Sall musta dugg ci complot ak Ousmane Sonko. j'en veux pour preuve deux événements. benn bi nga affirmé beneen bi nga def prétendument preuve nga naan prétendument. te ñaar yëpp benn bu ci dëgg. non déet benn bi moom dafa avoué dafa ni lii moom daf ko affirmé mais beneen bi mii naan da koy kii di utiliser le conditionnel. bi ma gisee la photo capture boobu ngay wax bi ma ci njëkkee wax man dama ne il parle au conditionnel. mais quand j'ai relu le livre je me suis rendu compte que non il affirme. il affirme ce qu'il dit. exactement bu njëkk bi la affirmé mooy corniche bi. beneen bi mu def prétendument yow nga ni. waaw nga ni j'en veux pour preuve yow booy indi preuve kay xanaa doo nekk di utiliser le conditionnel. c'est-à-dire gis nga dafa am beaucoup de maladresse ak ay mbir yoo xamante ni et puis Massata mi nga xamante ni barki dem la nekk député xanaa bu laajoon Issa Tine mi mun ko ci liste départementale la nekk.
ngay naan Massata même titre bi xoolal même titre bi on ne dit pas passage sous scanner on dit passage au scanner. bàyyi ko loolu lépp yàkkamte ko yóbbee man c'est moi. critique littéraire wallaay man leer na ma ni. S'il vous plaît Dame Boy. loolu fekkoon ne bind na ko ci dal mais comme c'était un livre sur commande. allez Pape daanaka la ñu ne ci Massata député bu mu nii oui parce que élu sur la liste départementale de Tivaouane. waaw mu ni parce que lu mu tudd dañu annuler liste nationale Yewwi Askan Wi. moo tax mu nekk député conséquence yi moom mooy moom ak ñeneen énergumène waaw bi yow Yérim Seck war na mën a toog di xool ni di ko naan énergumène moom nit koo xamante ne dañ ko jël jox ko mandat mu dem assemblée nationale nekk député du peuple sénégalais. ñoom Samba Danga mi représenter le peuple sénégalais. ñoom Samba Danga ak ñeneen ba ci waa Benno Bokk Yaakaar nga taxaw fële dinaan ñii ay énergumène nañu. yow yaay kan. ak lim fi def lépp. et puis après tu reviens pour nous dire que non bu kenn wax sama vie privée. sa vie privée kenn du ko wax parce que intéressé wu sénégalais. mais dafa am loo xamante ne vraiment je pense que ni moom ci boppam tey aussi gis nga mag dafay moytu di wax di sos di wax yoo xamante ne dara du ci dëgg. maa ngi koy déggaat tamit ci documentaire boobu muy naan wéy ba muy dem xaw ma lan dafa ni woon bu amaatee possibilité xam bu ko jaratee mu génnaat wax mus ko wax. waxul woon loolu. discours bi en français la en wolof en français mi ngi nekk 4 minutes et quelques secondes wolof bi mu nekk presque 8 minutes amul fenn fu mu nuwee loolu dafa ni ba muy dem lu mu dafa fàtte leen ma la waxoon. fàtte leen ma samay ayib. waaw ngeen jéggal ma maa ngi dem toppatoo sama yaay. ci wolof bi mu ñëw ak samay doom. li moo leen di wan ne leen sa Yérim Seck lépp lu mu la wax suba ba ngoon jot ay fen la du wax dëgg lépp mu ngi xalamal benn waajoo xamante ne ni bañ ko jiiñee viol moom Cheikh Yérim Seck ba dugal ko ci kaso bi jooy na fa wax fa ay lëndëmu bëtam dem na ba def boppam gumba dem ba wax ba dañu damm bëñam lu nekk wax na ko victimisé wu ñu bàyyi ko avec contrôle judiciaire te ma nga fa de waa ji ñëw gracier ko moo tax mu ne moom dafay taxaw nekk adversaire u képp koo xam ne dafa jàkkaarloog njiitu réew mi pour remplacer ko Cheikh Yérim wutil xam-xam Cheikh Yérim wutil dignité Cheikh Yérim wutil ngor Cheikh Yérim wutil jom lii yëpp nekkul ci yow parce que gis nga nit dëgg dafay nangu ndogalu yàlla te gis nga jant bi buy fenk xaj tiim ko di mbow billaahi wallahi tallaahi yooyu xaj bi yow yaay mbow ba sa gémmiñ xar nga dee waaye du tee jant bi fenk te gis nga Ousmane Sonko jant la fi mu toll nii nag yow yaa taxawee taxawaayu li may bañ a tudd kon Cheikh Yérim xoolaatal bu baax li ngay doxal adduna bul la de te day tourné Cheikh Yérim rusal say doom Cheikh Yérim rusal say jabar Cheikh Yérim rusal say xarit rusal say dëkkandoo rusal sa sëriñ yi nga xamante ni si ñoom nga jokk ndax yàlla daf ne kulul xaq walaw kaana muraan waaye fen rek koo xamante ne ni yow sa dund yëpp da nga koo bëgg a féete ci fen di fen di dundee ñun yal nañu yàlla musal si genre nit kooku yal nañu yàlla musal si genre nit koo xamante ne nii fen rek lay def di dundee fen ngaa fen ba incha allahu rabbi xam naa ne dinañ la génneel benn dëkk bu ñuy tudd feneen comme ça nga dem dëkk foofu yow musoo wax dëgg depuis ci sa livre bi démentir nañ la foofu yow loo wax yow yaay démentir sa bopp sax yow loo wax yow yaay démentir sa bopp yenn yi gàcce la demal nga wuti xam-xam yow man suñ ne maa jàng nga sax daf may jaaxal parce que am na yoo xamante ne nii même ki jàngul sax jomb na ko def comme sama genre mais yow jaaxal nga ma de